salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum mbokki julliti mbokki àdduna noo ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax ñu ngi leen di ziare fii ci Thiès Buzz 221 fas yéenee ñëw nag indi leen lu bees tàq muy émission boo xamante ni mi ngi tudd ak Baye Fall ak Baye Fall nag li mu làmboo bari na danañu dem ci programme yi xeeñtu lan mooy ak Baye Fall dinañ ko ànd ak Baye Fall Maysa Baye Fallub Serigne Lamine Bara Mbacke moom sëñ Mbacke Madina kon ñu waajal ko bu baax a baax a baax a baax a baax incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla ñu ngi ciy tàllal ñëpp loxo képp koo xamante ne suñu borom yàlla dogal na nga am programme boo ci woowee Baye Fall mu ànd ko yow tàmbali ba fin képp koo xamante ni suñu borom yàlla dogal na nga bëgg a xam lan mooy ak Baye Fall incha allahu rabbi dinañ ci ànd ak yow dinañ it xeñtu jiit mboorum Cheikh Ibrahima Fall lamp bi yoon yi nga xamante ni moo ñu xiir ci Baye Fall di sant Serigne Touba sunu yaakaar bu baax a baax a baax a baax kon mu mel ni ñi ngi koy yëgal waa adduna yëpp ñu waajal ko te xam ne incha allahu rabbi dina ñëw tey dina gën a yaatu incha allahu rabbi loolu mooy li nga xamante ni mooy annonce bi nga xamante ni bëggoon nañ koo def ngir yaatal ko bu baax a baax a baax a baax fii ci Thiès Buzz 221 na ko ñëpp xaar te waajal ko bu baax te xam ne incha allahu rabbi dina fekk képp koo xamante ne ab Baye Fall nga fa nga nekk wala képp koy dund Baye Fall rek ñu ànd ko yow ba nu gën a xam lan mooy ak Baye Fall ba nu gën a xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall li mu fi indi ngir ñu mën koo jariñoo salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.